xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. mbir mu doy waar te yéeme moom moo xew di ab daraam bu xewee ca ñaxaar loolu yi day vendredi la guddik àjjuma maanaam jàpp samedi ci région bu Fatick ab élève buy def classe terminale moom mi moo daal di génn àdduna maanaam élève bi ren jii la waroon a def bac. moom nag mi ngi wéeturu Mouhamadou Abdoul Aziz Ndiaye di élève en TS2 au lycée de Niakhar Fatick moom daan na génn àdduna nag ginnaaw bi nga xamee ni ñetti fan rek moom moo desoon ci bac bi bu ñu sukkandikoo ci première information yi ñu jot mbir yi mi ngi xew aux alentours de minuit jamono bi nga xamee nag ay jeunes yu bari ñu ngi doon participer ci ab sabar ci loolu ci la ab xeex nag daal di éclaté woo pour des raisons encore inconnues au cours de laquelle la victime ci boppam daan nay jot ay coups de couteau au niveau de la poitrine ñaa koy transporté d'urgence au centre de santé de Niakhar moom xale bu góor bi ci moom nag daan nay mujjee génn àdduna. Informé des faits les éléments de la gendarmerie daan nañu intervenir waa di procéder à l'interpellation du principal suspect ab enquête daan nañ ko tijji nag ngir daal di leeral mbir moomee xam Mouhamadou Abdoul Aziz Ndiaye boobee faatu mbir yi naka la demee. Médina commissariat d'arrondissement de la Médina daan nañuy daaneel ñaari cambrioleur yoo xam ne nag daal ñoom ñi dañoo impliqué dans une tentative de vol commis dans la nuit du 24 au 25 juin 2026 ñoom ñaar ñoo ñeere yi daan nañ leen interpellé le 26 juin par les forces de l'ordre pour association de malfaiteurs et tentative de vol commis la nuit en réunion et avec infraction. L'affaire a débuté à la suite de la plainte du propriétaire d'une boutique spécialisée dans la vente de téléphones portables et accessoires électroniques ñoom ñii kon ginnaaw bi nga xamee ni doon nañ jéem a cambriolé boobu la boutique ci la borom boutique ba ci boppam daal di demee ci yoon ginnaaw bi caméra surveillance ci boppam moo leen jël ci image yi. bi mu ñëwee ci lieu yi au petit matin le commerçant daan nañ constaté ab stupeur que les cadenas de sécurisation de son magasin avaient été sectionnés ci loolu yi nag daal pour mu leeral mbir mi ci la nag attaqué immédiatement ci la jëlee clé USB bi kon daal di koy jox ñi nga xam ni ñoo di enquêteurs yi ay images yu ñu enregistré par ces caméras de surveillance daal ci nekk l'exploitation minutieuse des séquences vidéo par les éléments de la brigade de recherche daan na tax ñu identifier très rapidement un premier suspect interpellé à proximité de son domicile. Ces marchands ambulants a pleinement reconnu les faits lors de son audition dans les locaux du commissariat daan na expliqué avoir planifié et participé à l'opération avec un complice tout en précisant que leur tentative avait échoué de justesse en raison de l'apparition soudaine d'un passant au moment précis où ils s'apprêtaient à s'introduire à l'intérieur du commerce. Investigation yi nag daan na tax kon ñu daal di teg loxo kaneen beneen suspect bi di ab plombier mu dëkk également ci quartier bi nga xam ne moo di Médina face aux enquêteurs moom mi daan nañ confirmer implication am daal détailler la préparation méticuleuse du cambriolage bu ñu sukkandiku ci ay déclaration nag daal ñoom ñaar ñëpp effectué nañ ab réparage des lieux maanaam dem nañ ci bërëb ba bàyyi ko xel bu baax a baax quelques heures plus tôt avant de vandaliser et démonter délibérément des ampoules du réseau d'éclairage maanaam ginnaaw ba kon daal nañ fay yàq sax ay lampes yoo xam ni kon ñoom ñoo nekk ci mbedd mi ngir daal di plonger la zone dans l'obscurité ci loolu yi nag daal ngir mu daal leen di mën a jàppale ci ñaawteef bi nga xam ni bëggoon nañ koo def. perquisition yi ñu doon amal nag dans le cadre de l'enquête préliminaire daal di tax kon policier ci boppam daal di récupérer la cisaille bi nga xam ne moo leen doon jëfandikoo ngir cisaayer les cadenas ainsi que les vêtements spécifiques portés par les mises en cause pour tenter de dissimuler leur identité sur les vidéos placées en garde à vue ñoom ñaari complices yi nag daan nañu nekk à la disposition de la justice tandis que l'enquête se poursuit avec de déterminer s'ils sont impliqués dans d'autres vols similaires signalés dans le secteur. Ni naan ngeen abonné activer la cloche notification te aimer vidéo bi jërë ngeen jëf.